mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom feeñal kéemaandu gudd fan ci jëmmam waaye tamit te defal ko mbooleem jabaruk Serigne Touba gi yëpp waaye tamit di ko ñaanal Serigne Amdou Khady Fall ñi nga xamante ni moo fi toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom dollee guddal aw fanam lool te wéral ay cëram di ko ñaanal bu baax xalifa borom daaral moxti Serigne Xaalim Mbàkke suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram waaye tamit di wàcc ci kër Serigne Mor Diouf Diatty di ko ñaanal ki nga xamante ne moo di ab xalifaam sëñ maam Thierno ibnu suñu Abdul Karim suñu borom guddal aw fanam waaye te wéral ay cëram di ko ñaanal ki nga xamante ne mooy jëwrinam Serigne Modou Mbène di xalifa Serigne Daaru Seynabu suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram di nuyu bu baax ak siyaare suñu wasila Serigne Modou Awa Balla Diouf di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram mbokk yi nag tey jii ñu ngi fii ci dëkk bu sell di Daaru Salaam Diouf Daaru Salaam Diouf nag buñ ko waxee xel yëpp day dem ci jàmbaari Serigne Mor Diouf Diatty ja Serigne Daaru Seynabu mi nga xamante ni moom moo sanc dëkk bi gor ko ngir jaamu fi yàlla waaye tamit ngir yar fi njaboot gi dëkk boobu nag lan nekk waaye tamit toog ak kenn ci ñi nga xamante ni Serigne Daaru moo leen defal lépp yaral leen boppam waaye tërbiye leen ñi nekk fii ci dëkk bi bokk ci ñi nga xamante ni mën nañoo wax ni ñoom bi sëñ bi di sanc dëkk bi moom la àndaloon ñu di ko wax Baye Mbaye Diop dëkk fii ci Daaru Salaam Baye Mbaye Diop nag yaakaar naa ni képp ko xam sëñ Daaru xam ay jamonoom danga ko miin ci kanamam ginnaaw loolu nag bala ñoo tàbbi ci dëgg-dëgg waxtaan wi dañ koy jox kàddu gi bu ko defee mu daal di nuyoo bu nuyoo ba noppi ñu doog a xóotal ci dëgg-dëgg waxtaan wi kon Baye Mbaye ñu ngi leen nii bu baax te di la siyaare. asalaamaaleykum yow sëñ Modou Ndiaye ñoo ngi lay nuyu yaa bokk taalibe yi nga àndal nuyu bu am tàmbali waaye am yamuwaay yal nañu ko teewe ay ataat li ngay laaj itam am na ci lu bari lu nu fekke waaye nag dem nañu ba sunum xel xaw naa doy waar lool fi mu ne waaye nag xañ na rek den ci mën a jàpp lu la mën a waxal ci sancub Daaru Salaam ndax kat sancub Daaru Salaam kenn mënu koo tudd te tuddoo Sëriñ Fallu Mbakke ndax bi nga xamante ni bii ni yàlla dogal na sëriñ bi at moomu ci la war a sanc Daaru Salaam ci la ñu demoon Sëriñ Fallu mu woo ci borom seex yi juróom-ñaari seex yoo xam ne kenn ku ne da koy takkal am néeg Sëriñ Daaru mi bokkoon ca lim boobee bi nga xamante ni nag takk nañu néeg yi ba noppi góornóoru Ndar ñëw fa di seet si néeg yi bi mu ñëwee Sëriñ Fallu ubbil ko wana wi fi ñu def néeg yi fekk juróom-ñaari seex ku ne takk na fi am néeg bi mu ñëwee nag ci Sëriñ Fallu may ko ndigalul mu ñaan ndigalul sëriñ bi mu dem xool néeg yi góornóoru Ndar xool néeg yi wër ko ba del siwaat fi Sëriñ Fallu mu ni ko waaw ma di néeg yi ci laa bëgg benn sëriñ bi ni ko dangay delluwaat xool néeg bi nga ci bëgg moo woo ko takkal mu takkal la am néeg Ndar ci la góornóoru Ndar delluwaat ci wane ko Sëriñ Fallu fi ñu takk juróom-ñaari néeg yi ndax seex bu ne juróom-ñaari seex daal ko ne takk na fa am néeg bi mu dikkee yàlla dogal nag mu dajeeg néegu borom daaru bi nga xam ne moom la tànnal boppam daal ci néegi mu dikk won ko ni ko nii bii de laa bëgg bu ni mel ca Ndar moom góornóoru Ndar sëriñ bi ne ko waaw baax na boobu de néegu Sëriñ Daaru la bi nga xamante ni nag yàlla dogal na góornóor ba mu demee mu woo borom daaru ni ko kat góornóoru Ndar dafay nekk ñëwal siyaar si ma woon nag te war na néegi nii sa néeg bii de la bëgg bu ni mel fa Ndar sëriñ bi ne ko waaw nun de buñ ci amee ndigal rek ci boobu nag mi nga war a tolloog 54 1954 1954 ci la war a toll
bi nga xamante sëriñ bi dikk na fii nag dellusiwaat fii ci réew mi nag daal di joxe ndigal loolu ko sëriñ Fallu jox ndax gornooru Ndar ne na ko ci néegi laa bëgg benn te bi sëriñ Daaru takk moom la bëgg moo tax sëriñ bi am ndigalu sëriñ Fallu mu takkali gornooru Ndar am néeg bi mu dikkee fii nag mu daal di woo mag ñi wax leen ndigalu sëriñ Fallu loolu mag ñi daal di ko koy nangul ñu ànd dem Ndar ci gàttal rek ñu daal di koy takkal néeg bu baax bu mel ni bañ takkal sëriñ Fallu fa Tuuba gouverneur Ndar ni ko nag waxal nag lu ma lay faye xam nga tubaab moom xamul lu may ku ko liggéeyal mu fay la waaw mu ni ko waaw nun day kee sunu pay mooy sëriñ Fallu sëriñ Fallu daal mooy sunu pay ci loolu nag bi ñu del bi nga xamante ne bi sax wax nañu tubaab bi wax na loolu Ndar mag ñi fi toogan ñenn ñu ne naa ko wax ko ci xaalis nangam wax ko nangam ku ne daal génne sa xelam bopp waaye sëriñ bi moom di ko sëriñ Fallu waxan rek moo ko tax mu dem Ndar takkal góornóor néeg bu mel ni bi mu takkal sëriñ Fallu ci loolu nag bi nga xamante ni bii ni góornóor dellu na ca baat bu ma xam mu ni ko man day àll bu ma liggéeyee la yàlla laa bëgg boo mën a génne addiya ak taxaw njaboot gi mu ni ko da ngay dem nag foo xam ne àll bu yaatu boo dikkee ma signal la ko ñu dem nga dem foofu ci ndigal sëriñ Fallu nag lañ jaare ba ñëw foofu léegi nag bi nga xamante ni delsi na nag ba nga xamante ni woonam ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci tund wenu nekk tey ku ne woon ko li nga fi am mu dem nag waxaat ak góornóoru Ndar mu bindal ko kayit ni ko demal gor waaye nag moom góornóoru Ndar wax ko ni nangami kilomètre demal gor rek la wax waaw booba bu fekkante ne beneen sëriñ la diggaan yi nekk ci biir tool goreef sëñ bi tax du ci am waaye dafa woo mag ñi ginnaaw ay taalibeem ñoo nekkan ci tund wi diggante àndaal ak yomba seen ak Daaru Salaam ci woon mu woo leen ni leen man kat dama bëgg ab tool te dem naa ca góornóoru Ndar nee na ma nga seeti àll bu dara néew dama bëgg nag yéen ñi fu waaye amul digg rek dama ko ñëw woon bi ñu ko wonee ba àggale nag ci 54 ci la sëñ bi woote gor bi nag goru dëkk bi ñu bi nga xamante ni bii nàmb jot na loolu wala di wax nàmb waaye ni ñax maa ngi focci ci 54 boobu ci la ñu ñëw nag wër àll bi sëriñ bi wër ko woote ko ñu gor fi lu baree bari fekk na fii nu nekk nag moom aman na góor gi fi nekkan ba defoon fee bànn sax waaw moom la fi sëriñ bi fekk muy ñu ko waaw yéer gii fi penc mi fi la defoon am néegam ñu koy wax Baye Modou Gueye Jawus waaw moom la ñu fekk fii mu bënn fële ab bànn mooy teeni bant yi ñu daa def rek gas ko ba dam ndox ma di ko galabee bant ba ñëw nga xam ne doonu teenu ciment daal teenu bant la mooy teenu bànn ci lañ jëkkan daa root Baye Modou Gueye Jawus moomu nag taalibe la ci sëriñ bi waaye fii fi àll bi ci fii jumaay ji ne yéer gi boobu la dafa néew bu ndaw nekk fi jàngkatab alxuraan la woon tam moom Baye Modou moom waaw Baye Modou Gueye Jawus maam Modou Gueye Jawus suñ daaru la woon daal waaw kooku nag maam Modou Gueye Jawus moomu mu daal di jox sëñ bi lii nga xamante ni moom moo doonoon jàttee moom ndax fii dëkk bi ne jàtti ëreen la bi nu fii ñëw booba saal bi nu toog rek soo ko jeexaate jëlub ëreen bu mag lay doon ndax at moom ëreen dafa nangu lool muy 54 nun fana nu nekkan ca bustaan dañ faa teel a jóge sanc si fii booba ñii bàcce guñu ñoom seeni ëreen waaye nun danoo bàcc rek daal di gaaw jëri ngir bëgg a sanc fii maanaam sëñ bi daal njëkk muy sanc fii bustaan la nekkoon waaw bustaan ma nga fële ca kaw ci wetu kër Aliou Fall Meewaan dëkk ba ñuy wax Meewaan daal la xaw a jige fii foo mën a xam ci arrondissement ba boo foofu la ñu jóge daara ja foofa la nekk nda Daaru Jóob gii moom naka jekk bi sëñ Daaru Moor nekkee kiy waajuram
moom Daaru Juuf la ñu nekkoon waaye nag dafa aman ay daara na le moom loolu ci biir xilaafa gi la. waaw xilaafa am. waaw ci biir xilaafa sëriñ Daaru Seynabu ndax man sëñ Daaru Moor moom jóge na fi ma doog a ñëw Daaru Juuf waaw daal nga doog a ñëw Daaru Juuf. waaw sëñ Daaru Moor waajuram làqu na ma doog a ñëw Daaru Juuf dëgg la. man léppi borom daaru daal sama lépp daal ci borom daaru la waaye sëriñ Mor Juuf mi waajuram làqu na ma doog a ñëw Daaru Juuf ndax dama laa xam ne la 54 nag moom fekk na ma am fi lu mat ñaari at 50 ñaari at ci daara ji daal. sëñ bi dafa sanc dëkk bi. waaw déedéet dama la ni 54 bi muy am boo fekk na ma fi doog a ñëw waaw waaye fekk na nu aman daara ju nekkan fee ca bustaan waaye nag 54 moom dama la ni ci lañ sanc dëkk bi ci la sëñ bi daal di ko gor dëkk bi waaye bi mu ko goree booba mi ngi ko gor ci booba nawet la ñax mi fucc na bay daanu bi ñu demee nag ca sunu daara ji la ñuy wax bustaan bi ñu jëree reen ya fa nekkan ba noppi nag loolu li ñëw ci 54 boobu ci lañu dikk fii nag gor fi nag baatali gor bi fekk na sëriñ bi woote fi ba ñu dagg garab yu mag yi waaye yu ndaw yi des na fi 55 nag diggante 55 ak 54 nag bi 54 di dee 55 di teru ci la ñu jóge ci suñu daara jee nag moom dikk nag fanaan si fii mbaar mi ne jëm ne booba am néeg néew fi dara néew ab àll la jigéen itam mënu fee ne ndax jigéen mënut a tëdd ci ak ndànd foy foy ay góor rek ñoo fi ñëw góor ñett ñooy togg li ñuy añe li ñuy reere góor ñi ñooy togg li ñuy añe li ñuy reere reer sëñ bi nag Daaru Juuf la ñu koy jëlee ci indil ko sëriñ bi muy soxna Mbàkke mi jur sëñ Modou Mbène nii moo ko daa togg Daaru Juuf suñ demee ba tàkkusaan ñaari donga jëli ko mooy reeru sëriñ bi waaye reenu donga yi moom donga yi ñoo koy togg fii mbaarum jàngu mi nekk foofu lañ daa toggee waa góor ñi ndax booba ay néeg amago fi benn néeg doo nga fi am ñi ci des ñëpp bu sëñ bi tëdd ci néeg bi dañu tëdd rek wër ko wër néeg bi rek waaye néeg amul ci dëkk bi benn néeg a fi am te lañ ko abiwoon àndaal ñu di ko def noonu nag ah sëriñ bi daal di nu yóbbu fële nun ñi nga xam ne ay donga la noonu bi ñu demee sëñ Mor Fall mi nga xamante ne bii moo jëkk a yor daara ji fii bi mu xëyee dafa xaaj daara ji ñetti xaaj benn xaaj bi dañuy xëy yetti ab xat benn xaaj bi ci des dañuy xëy yetti am ñax mu ñu xadde xaaj bi ci des dañuy ñëw fii jeexaat fi ndax booba nun amuñu fi dara jeexaat loolu nun donga yi fële la nekk ci jeexaat loolu nag ci la ñuy reer ci la ne añ ci la ñuy reer daal ñu yettib ñax fekk mbaar mu rëy lan def fële ci àll ba ñu yette woon ñax ñëw nañ ñu jeexaate woon ñëw nañ ñu yette woon ab xat ñëw nañ nu daja fa benn fa dajee mbaar ma mu rëy la moo ëppoon saal bi ñu taal bu mag ñu ko taalee njeexaat loolu nu jeexaate woon noonu moom si la ñu lakk ci la ñuy reer ku yooyu ba doyal daal dem naanu ndox dem tëdd waaw bi ñu xëy daal suñ Mor Fall mi jëkk a yor daara ci noonu la def daa xaaj daara bi ñetti xaaj ñu bu ñu xëy yetti ab xat ndaween ñu yetti am ñax ñu dalee ci man na nga xam ni ñetti catégorie lañu ñu dalee ci man fii la ñuy jeexaatee dem fekk ñu yette woon ñax ñëw ca fële ca daara ja fa ñu ne ñu yette woon xat ñëw ñu yox taal bi def ci sunu njeexaat loolu ci la ñuy reer bu ñu yéeyee ba sonn rek dem naanu ndox tëdd maanaam ana yooyu daal ci njeexaat moom ngeen doon waaw xewloo bi ñu demee nag ku ñu wax Baye Ma Samba Cuun boobu moom ku yàlla joxoon la alal te amal na doole moo nekk fii Baye Ma Samba Cuun ay njabootam ñu ngi fi doom yi yaakaar naa ni ñu ci des bëreetul waaye ay sëtama fi ne mu ne sëriñ bi damaa bëgg day bu ma ci amee ndiga nga may sarax dongo yi reer cere ba kër ñu fi am dara sëñ bi ni ko may nañu loolu góor gi nag daa di takkaat ndigam
fas yéene yaraale dongo yi ak njabootam googu bu ngoonee ñaar di jóge fii ci daara ji dem fële ca këram jëli reer bi indi reer nag lay doon waaye den may cere moom den sarax cere ju ñu reere su ko defee su maraxee rek bu jant bi waaja so ñaar dañu jóge ci daara ji dem kër Baay ma Samba Cuun jëli cere jooju bu ñëwee noonu waa daara ji reere ko bu nu xëyatee ñu yetti ñax ñu yetti xat ñu jeexaati nu dajawaat fa mbaar ba noonu lañ ko doon def ba ñu daaj fi juróomi néeg woo fële ca àll ba defaat yett fa ñax mu bari ràbb ko samp ko def ko ay dénd daa di fi fekk itam fële isin ba ne fële ndaa yenoo ci xari ron yi di ko indi léegi nag booba nag jamono jooju dafa wóoteeg gi ndax booba ay ponkal mën naa bari ci daara ji waaye léegi moom daara ji mënatul am ponkal bu ñu demee ko ñaari mag ñu attan yetti xar ñu takke ko kee yan ca bee bopp kee yan ca bee bopp ko attan ñaari xar ñu takke ko kee yanu fee noonu lañ ko doon def aman na nag bis ku ñu ci may sax aw yoon ci gëléem muy def nii di def nii ba yàlla dogal mu ñëw ndax boobu àll bi daal lëndëm neexul di safee dara ndax garab yi jigéen ñi noonu lañu def ba daaj fee juróomi néeg bu ñu fa daajee juróomi néeg ci la sëriñ bi fam ñetti néeg ya indi fii fam ñaari néeg ñu bàyyi ko ak waa daara ji loolu daal ci 55 lañ ko doon def ba sunu jooni tey ci sëriñ bi nekk fi nag nekk fekki jafe-jafe yu bari ndax booba àll bi kenn fi fekk bari na xeetu jur gum am gu bari muy ay bëy ay nag am na ay bëy nag ak xar sax lépp daal la am ay astafurlah mbaam la bari la wan lool ak nag ak bëy moom sëriñ bi déedéet ki ñuy wax joor pël la woon pël la waaw kenn fi fekk waaw kenn fi fekk damay bañ waxal la loo xamante ni boo dayee ko pël foog waaw kenn fi fekk daal fekk na yett yooyu yàlla bay na ko ci lu bari muy diggante nag mbaam ay bëy kenn mus fee bay itam te tojul tool bi waaye ay ponkal moom dañoo naqareeta ndax sëriñ bi sax waxaan nañ ko ne fii pël bii de ku bari xam-xam la te day indi ñu bari xam-xam ñu fi ñëw am na sunu magum daara sunu baay boo xam ne ñu ngi ko daa wax Baay Xaar Jóob dafa tëdd ba guddi sax mu dikk ne koŋ-koŋ sëñ bi ne ko kooku ku mu doon mu ne ko mën a xaar mu ne ko loo doon dox mu ne ko damaa bëgg nu dellu Daaru Juuf ndax mbooyi doy na toolub liggéey daaru mën naan doy na toolub ngoon te lii moom du sotti mukk sëriñ bi ne ko xaar mu ne Juuf mu ne ko demal tëdd nelaw Ceerno noonu ku la song mën na song te ku song Ceerno doo ko daan borom daaru mooti wax loolu waaw moo ko wax borom daaru mi bi góor gi dikkee nag ci tiitaangeem ci guddi gi gis na jafe-jafe yi mu ni ko sëñ bi nan dellu Daaru Juuf mu ci dëkk mag bële waaw ndax foofu la waajuram nekk sax sëñ bi waaw foofu lañ ko denc fa kër ga mu ni ko noonu dellu Daaru Juuf ndaxte lii du sotti sëriñ bi ni ko xaar mu ni Juuf mu ni ko dama tëdd te nelaw jàmm rek moo fi jëkk moo fi mujj Ceerno noonu ku la song man la song te ku song Ceerno doo ko daan waaw dama tëdd te nelaw ca loole la ñuy jàppoo te boobu oto amul fii fépp oto amu fi ab tëli sax amu fii Mboora ak Tiwaawan sëñ bi bés bu ne pël bi nekk ci àll bi yor alal ju bari mu kalaami sëñ bi Tiwaawan sëñ bi day war a fas fii ba Tiwaawan dem ñu lijjanti loolu mu del si waatati fii ñu nekk ci jafe-jafe yu bari rek bu nu bayee léeg-léeg am na bis boo xam ne bi danoo bay ba bàcc ba noppi ki nga xam ni mooy soxna si nga xam ne am na juróomi ponkal nga xam ne moo la jëleen fii fépp kenn ñu ñëw fee bay kenn ku fi bay dina juróom gi dina lekk sa tool
bàcc na ëreen ba nga xam ne dañuy waaja bi wax bisu santaane mu war mbaam jiital gàttu mbaam goo xam ne ni mu baree bi nu xëyee ëreen ji fekk mu wër daara ji lépp daa xong coy ci lay yooyu bi ñu ñëwee ñu ne waaw tool bi ni mu xong nag nekkate daloon sàmm mbaam yi ci mbàcceef bi waaw ñu dab ko fële ca booru dex ya ca diggante dex ya fële te boobu noo ngi yor ñaar ngébiñ goo xam ne gii ni te jigéen la de waaye ci guddi gi dafa war mbaam mi di sàmm mbàcceef gi waaw am na juróomi ponk nag waaye ponk yooyu dañ fa wàcc moom jiital gàttu mbaam gi ni mu baree muy sàmm mbàcceef gi loolu nag bi mu ko defee nag ba ñu xëyee nag ñu ko topp ba dab ko waaye xam nga jigéen moom bu ko góor loree doo am ngóora dañoo dagg mbaam yi rek jiital leen yóbbu Mewane arrondissement bàyyi ko fa loolu nu ci nekk jafe-jafe yooyu ba nag am bis nag ki nga xam ne moo di taaw bi yàlla dogal nag moom mu bëgg a jàmmaarloo waaye yàlla mi nga xamante ni bi dara tawu ko fi nga xam ne daal fi leen tàmbalee nga xam ne amatuñu jafe-jafe bi nga xam ne yàlla xiir na ko ci nag ñu dem tool te fekk booba sëñ bi jox na genn ñaar gémmiñ goo xam ne kii ni boo ko ne géej jant bi sax day la rax ndax mu bés ful ak cartouche bi nee ba ca tooyee nag ku ñu wax Sëriñ Gay Tuubaa boo gëla mu ak njàng nun ñu fa nekk mu xëy rek taaw bi dikk rek fas yéene rek nit tey ci dongo yi waaye nag moom keroog la bisam yam ak maqandoom xam nga boo fitaalee nit mu mooy te mu yor ñaan gémmiñ du taxaw di la xool ni ñu ko fa yoon ak mu daanu na bi wàllu yi dikkee sax nun ñoo njagañoo bi nga xam ne taxaw na ñu fital ko bi mu daanoo tam kenn dégg ko daal waaye wàllu yi nag bi ñëwee ku nekk ma barkali ji moo rey moo ko rey ñoo ko doggali waaw walla yi jóge waaw walla yi jóge fii di ne donga yi ñu ngay xeex ak pël yi walla yi ñëw nag ñoo ko jàpp fekk doom jeetam mu am na waaju ko dàq ba dab ko moom it doon nañ ko ba tëral ko fi bàyyam waaye nag kenn déewu ci ñoom ñaar ñëpp kenn déewu ci ndax kii baay bi dañoo dam tànki rek bi mu daanu lañ ko bàyyi waaye walla yi ñëwee nag xam nga murit waaw ko dema barkeel ci ñu nekk tonkas leen daal fas yéene barkeel waaw fi ñu tëdd ñu nonkas leen fa ba ñu ner waaw daal ñoom foofu lañ yem waaw foofu lañ yem ñoom ñaar doom ji ak baay bi foofu lañ yem bisub keram bi nga xamante ni bii nag yëgal nañ ko Mboor gendarme yi ñëw bi ñu àndee ak docteur bi mu leen waaw de am na tuuti lu ma leen di bëgg a wax suñu demee nan la laaj rek ñu doon xeexal ndax xam na ni yëf yi murit noonu ndax te booba docteur bi moom yàgg na ci murit yi mun leen mun gendarme bu ñu demee nan leen wax rek ana ñi def lii waaye buñ fa jéemee def dara noonu dund ñu bisi waaw ba dara kan wax leen ko moom docteur Mbooro la woon bi nga xamante ne ñëw nañu noonu ñu ne waaw lii moom ana ñi ko def mbooloo mi booba bari na ñuy wàllu si lépp aw nit la waaye bi ñu dikkee ñun sëñ Gay mi ak Njaga ñoom lañ doon xeexal waaye fekk na moom dañ ko fital mu daan rek waaye ma barkeel ci mu jooju moo leen àggale ñoom ñaar léegi nag bi ñu defee loolu ñu daal di leen di jël ñoom ñaar ñi nga xamante ni la mbooloo mi ñoo ko rey waaw ñoom ñaar lañu sañee jël daal di jël itam waa Gaye mi ak doom ji daal def seen landuweer yi gàtt yooyu nga xam ni Gaye moom daa doon am njool nga xam ne biñ ko dugalee ci landuweer bi yeel yi mi ngi ci biti waaw keroog moom teewoon na faale lañ ko suulee ji fanaane na teewoon ci néeg loola nag ci lañ doon dund ci gàttal daal nu ami jafe-jafe lool waaye itam daa mel ni jafe-jafe yooyu keroog bi nga xamante ni kooku moo doon taab soxna si te dee na jafe yi nag tàmbalee wàññi ko ba nii la ko wax daal ci gàttal waaw waaye fii moom sëriñ bi dañ na fi lu ne waaw ndax xam nga ni keroog bi ko bàyyi góor gi naa ko sëriñ bi nan dellu Daaru Juuf lii du sotti mu ni ko demal tëdd te nelaw Ceerno noonu ku la song mën la song te ku song Ceerno doo ko daan yaakaar fu nekk jaar na fa ak pël de maam Ceerno
wér na. waaw mu ne ko song Ceerno doo ko daan doo ko daan. noonu it ci la ñu nekk di fi bay ba nëgëni sii daal ndax sëriñ bi mu fi jógee tam dafay bàyyi ay doomam doom yooyu nu nekk ak ñoom ba nëgëni daal waaw waaye noonu bi ñu sanc dëkk bi moom xam ne néeg amagul man boobam laa ànd nag ñoom ndaxte sun daara jëleen jóge sanc bi 54 bi muy dee 55 di teru lan fi sanc si waaw ba nag ni noonu bi de. ndeysaan yaakaar naa ni mbokk yi yéen ñi doon teewloo. ni mu ko waxee am na solo lool histoire bi ci ñëw ak sëriñ Daaru fii ci Daaru Salaam. yaakaar naa ni mu ko waxee cosaan la ko waral ak lépp yaakaar naa ne ñëw na si ak njëlbeen gi coono yi nga xamante ne jànkonte nañ ko ngir doog a sosoy dëkk bi. macha allah kon am na solo lool di ko jaajëfalaat. waaye nag mu mel ni Sëriñ Daaru day jàmbaar lool ndaxte sanc dëkk moom yaakaar naa ne ba léegi yombul. kon day mel ni ku ko def rek jàmbaar nga. waaye tamit ñoom ñi nga xamante ne tamit ñoo àndandoo ak sëriñ bi metti woon na lool waaye tërëwul rek ñu takk seen ndigg rek fas yéene liggéeyal sëriñ bi. di leen ñaanal baax a baax rek suñ borom kàttanal leen waaye tamit guddal seen fan lool. waaw te bàyyi leen ci kanamu njaboot gi ñu leen di safoo ñu leen di dolli ko suñ pas-pas bu baax a baax waaye tamit bëggoon nañoo xam ci Sëriñ Daaru maanaam ak mujjëm maanaam lenn ci ay jëflante yi nga xamante ne moom la daan jëflanteeg ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon mel ni njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak njabootu borom Daaru Muxti. waaw foofu sax daa am na ko jël mooy Sëriñ Fallu moom lépp Sëriñ Daaru Sëriñ Fallu rek waaw ndax bi mu dooree dem na fa Sëriñ Fallu ni kon demal tax mooy waay jàmm rek ka fay mujj jàmm rek ka fay jëkk mujj fa waay bi muy doog a toog ci xilaafa. waaw bi muy doog a sanc si fii fekk na mu toogoon ci xilaafa gi waaye bi muy doog a sanc fii nag booba daa am jafe-jafe waaye bi mu leen wax ko Sëriñ Fallu da ko toog leen rek jàmm moo fay jëkk moo fay mujj waay waaw Sëriñ Fallu wax loolu waaye loolee tam am na de ndax am na ñoo xam ne nu mu ñu foon a joxe seen doom ni pël yooyu dañuy rey dongo yi waaye ba fii ma la koy waxe de musuma fee gis moos pël bu rëyub dongo waaw ba fii ma la koy waxe pël bu rëyub dongo musuma ko fee gis ndeysaan loolu wér na kon daal day mel ni baatin Sëriñ Fall daal feeñ na ci bu baax a baax a baax moo ko waral bu baax a baax a baax moom tamit damay dégg ñi naan tur bi Sëriñ Fall moo ko joxe woon waaw Daaru Salaam gi waaw Daaru Salaam gi Sëriñ Fallu bi nga xamante ni bi dem nañu ba nga xam ne dem nañu ba daal góornóor itam def na li mu war a def bi ñu demee nag ba nga xam ne nag toog nañu nag bañ tàmbalee sanc la sëriñ bi dem ci Sëriñ Fallu wax ko ni ko nun kat am fu nu doon gor te bëgg koo sanc sëriñ bi ni Sëriñ Fallu ni ba ngeen demee dañ ko tuddi Daaru Salaam mu ne mbootum Daaru Salaam danañ fekk ak mbootum Aliya waaw Sëriñ Fallu moo wax loolu moo ko wax borom daaru ni ko mbootum Daaru Salaam danañ fekk ak mbootum Aliya waaw waaw Sëriñ Fallu bi nga xamante ni bi borom daaru ñëw na fii ba wuti tur wax ko ni ko lan doon wax kat léegi sanc na fa aw tur nag lañu bëgg mun wee nañ ko tuddee Daaru Salaam waaw mbootum Daaru Salaam ak Aliya dina leen lu fekk waaw booba day ku nekk noonu la dee ñu tox waaye ba tey toxoo gënu de yaakaar naa ña doon wax ñu dee ni ñoo ñuy toxal ñoo ña raat nañu bu yàgg fi mu ne waaw ndax dooral ke doomam ndax booba àll bi kenn ñëw fii dugg loo fi bay dina ko sàmm ndax am na juróomi ponkal jigéen la waaye jigéen ju mel noonu daa man ngërëmul baayam nag moo tax ngërëmul baay lu foor la ci nit li mu doon jigéen daa taal nit ñëpp borom daaru mi itam la ko maam Thierno waxaan ginnaaw yàlla moo ko téye feeñ na ci bu baax demoon rek waaw sëñ mu dawa balla fi nekkan sëñ mu dawa balla mooy maam Thierno waaw waaw te Thierno noonu na ko ku la song maam la song te ku song Thierno doo ko daal ndax maam Thierno daaru moo ti googee nañ bu ko pël mu saagas garab di ko daggeeb reen bu wooyee maam Thierno mu ni ko mbàkke waaw waaw bu wooyee maam Thierno bu ne Thierno mu ni mbàkke garab gi ni mbàkke waaw waaw pël musu ko mën a liggéey loola nag wax dëgg yàlla ci la ñu nekk ba nëgën si noonu nañu de pël yi dañu fi rey ci dongo yi dañuy rey dongo yi ba am na ñoo xam ne sax ñi nga xam ne des nañoo xam borom daaru dëgg dikk nañ jël si seeni gone seeni doom ne foofu daal
pël yi dañu mujj reex donga yi rek waaye benn donga boo xamante ni pël mus naa génne dara tam kon xaw ma ko te kere bi ni fanaan si fii am néeg amu fi daraat amuñu ko waaw booba la 54 di jeex 55 di dugg nu jóge ci suñu daara ji ñëw fii dara amuñu ko nag fii nag gerte bëri nañ fekk bon xam ne tubaarkàlla foo jeex rek danga am li nga soxla waaw waaye day fii ba fii ma la koy waxee nii musuma fee gis pël bu génne dereti donga waaw maa la wax loolu waaw kon day mel ni daal maanaam sanc dëkk bi daal ñaari jàmbaar yooyu daal mays nañu wax ni waaw ñoo ko seex waaw muy Sëñ Fallu waaw ak Sëñ Mudu Awa Balla waaw mi nga xamante ni jamono yooyu waaw moo fi toog waaw waaye tamit Baye Mbaye bëggoon nañoo xam lenn ci dénkaane yi Sëñ Daaru loo xamante ni daana ko dénk ndongo yi ba suy jëmm jamono ji maanaam képp ku ko dégg da nga ci mën a jariñu lenn ci ay dénkaane sëriñ bi de ay ndànkaaneem yu ci gën a am solo mooy topp sëriñ bi rek fu mu doon wéy ci ndigal bàyyi ay tere bañ ci kenn fekk waaw moom gudd gàtt daal ay tere moom ci foofu la nekkoon bëgg naa tam képp koo xam ne kii yar na la di nga moyen di ko tooñ mbaa nga def lu nag su dul noonu bayit ba fii nu nekk nii amul kenn koo xam ne kii ci dëkk bi bi ñu sanc fi da nga maa fekk ak sëriñ bi moom waaw ñu fi yàlla bàyyi fi mu ne waaw ñu fi yàlla bàyyi fi mu ne waaw bi ñu ñëw fii ci ndax doom yi nga xam ne ñooy sëñ Modou benn mi nga xam ne mooy Daaru Juuf moom fa lañ tàggali ko muy dëkk mag ba ñu dem daara ja ñu ñëw ci daara yi bàyyam waaw bañ dikkee fi lañ ñu fekk ñoom it ba nëgën si man jàngi ba ñëw fi leen fekk waaw fi lañ ñu fekk de non dag seen baay yal na leen fi suñ borom yàggal waaw waaw loolu moom am solo lool waaw ba tey tamit maanaam Sëñ Daaru bëgg nañoo ñëw nga ñëwal ñu ci ak mujjam maanaam ndax kat maanaam suñ borom kan moom dañuy wax ne xalaxal mawta wala xayaat maanaam faatu laa njëkk a bind ci dund te it maanaam doomu aadama moom dañuy wax ne lu am date de naissance rek dana am date de mort kon Sëñ Daaru ay fanam yu mujj daal bëggoon nañ nga nettaliwaat ñu ci tuuti waaw sëriñ bi de ak mujjam li nga xam ne moom moo gën a wér ci li nga xamante ni bii ni kera ba nga xamante ni bii daal tawat baa ngi koy dugg mu xam na ni xel moom rekk du dëpp daal am na lu mu dénkaan mu wax ne su ma fi jógee nañ ma denc fii ma wattu moo joxe ndigal loolu waaw su ma fi jógee ndax am na place bu mu njëkk na bàyyi fee Daaru Juuf soxna Mbène Mbàkke ne ak waajuram Sëñ Daaru Moor am na tabax bu fa nekk ci kër dëkk bu mag ba Daaru Juuf fa la waajuram ne Sëriñ Daaru Moor mi nga xam ne moo demoon ci Sëriñ Tuubaa foofa la ne ak yenn doomam ak rakkam sax waaye sëriñ bii moom am na fu ñu fa bàyyi woon sax soxna Mbàkke mi nga xam ne moo jur sëñ Modou Mbène mi barab ba mu nekk ca barab yooyu ñu fa bàyyi woon fa la ne waaye sëriñ bi moom bi mu nga xamante ni bii xam na ni kat gis na ni moom feebar bi moom day dem dafa maye ndigalul nañ ko denc fii moom fii ci Daaru Salaam waaw mu wattu jëfi dongo yi ba jébbal leen waaw loolu sëriñ bi mujj a wax moom ci mujj waxam daal loolu lañ ci xam moom su ma fi jógee nañ ma denc Daaru Salaam ci ma wattu jëfi dongo yi ba jëfal ko waaw loolu Sëñ Daaru ma wax loolu waaw sëriñ Daaru denc fii waaw mu wattu jëfi ndongo yi ba jébbal leen waaw kon xanaa kon ku fi nekk di liggéey sëriñ moom sa xel war naa waaw loolu de moo ko tax a tëdd fii moo ko tax a tëdd fii de loolu dana jox woon ndigal moom it lañu def fii jumaa ji da ko fay fekk waaye fooguñu ko sëñ Tuubaa Juuf daal lañ fa dugal jumaa ji waaye moom sëriñ bi mu fi nekkee
ab seng lañ ko tiimale woon waaye Sëriñ Tuubaa Juuf jàmbaar ji nag bi mu ñëwee moo song tiimale ko jumaa waaw jàmbaar jooju kenn melul ni moom Sëriñ Tuubaa Juuf kenn melul ni moom jumaay ji moo ko fondement ba mu agsi bii boo ba tey kenn dooliwu ci dara ba mu fi jógee tey kenn dooliwu ci dara waaw moom yàlla defal na ko loo xamante ni bii man de ba ma doonee gone ba nageen si yàlla may na ko loo xam ne gisuma nag kenn ko ko may maa la ko wax de moom Sëriñ Tuubaa Juuf waaw moom Sëriñ Tuubaa Juuf lu mu wax ndax moom lu mu wax daal moom daal nit ñi dañ cee sawar lool daal waaw lu mu wax lu ne ndax xam nga jumaa ji tollu nii kooko sumb daal kooko sumb ci ndaw liggéey ko ba mu toll nii kenn defatu ci dara liñ fi doon dagaata ke weñ ñi déwe def weer daa sax ba tey mi ngi fiy jàlle bay yàqu ndeysaan waaw lii boo demee fii ci boor bii da nga fekk jàll weñ bu rëy kenn defu ci dara waaw ndax te sëriñ bi moom day kenn day mel daal Sëriñ Tuubaa Juuf moo ci njëkk jëf moo ci mujjee jëf waaw moo ci njëkk jëf xanaa lu weesu li laytaay yi ci biir jumaay ji de mukket yi kenn waaye leneen li ci des moom moo koy doon xanaa ak lii ñu ko wërale moo gu waajuro barab bi waaye li ci des lépp moo ko fi defoon doog a dem waaye fekk na nag bàyyam nekkoon fi te boobu jumaay ji moom Sëriñ Tuubaa ko fi def moom ñu fi jógee ba tey itam weñ ci jotoon na dagg weñ yi ci jotoon na dagg ba gën cee win ba tey ci werandaay ba tey mi ngi jàll yàqu na foofu waaw ndaxte sëñ Maodo mi fi ne sañu ko am nañu ko jiitu te ñu leen a jéggi def daal waaw looloo tax weñ yi fi mu ne yàqu na moom weñ yi ñu daggal pour war cee liggéey werandaay bi yàqu na kenn ñu mënatu koo def ci tabax yi sax waxtama la jumaa ndax bañ ko daggee yàgg na xumaag na ba yàqu fii ne daal Sëriñ Tuubaa Juuf daal moo mujjoon ci jumaayam ji waaw fi la nekk nag moo waajuro waaye moo ci mujjoon tam de waaw Sëriñ Tuubaa Juuf nag moom mu gën la dong teewul nga baax de waaw ñun ñi doon liggéey sëriñ bi de mu di ko fekk nu ci kër sëriñ bi dem Daaru Muxti ba di ko fekkaanu ci kër sëriñ bi wax dëgg am na fu mu nu tegan bu baax a baax. maanaam fonk na leen lool. waaw fonk na lool de lool loo xam ne moom lépp nu ko yaakaar fenn sax moom. wax dëgg yàlla. fonk na lool sedd nañ cër itam. waaw ndax noonu bin tolloo nii ba nëgën si kenn loxoy sëriñ bi. seen dund daal. waaw daal ci sëriñ bi la. ci sëriñ bi la de. keroog ba ñuy woote Xelkom. ñaari camion la gaare. ñoom Sëriñ Tuubaa Juuf. waaw ni ma mbay ma ni Juuf mu ni ma. ñaari 200 litres yee de. benn bi diw la def. bi ci des gasoil la def. maa bëgg nag nga taxaw ko. nga yóbbu ko ci oto benn bi. bi ci des nag ci mbooloo mi dugg bi ci des bu ngeen ci duggee lay bagage ba nag. mbooloo mu ci mën a xaj rek. ñu dugg ci ñaari camion yi fekk ma Xelkom. nii la ñuy def. nu fa pompe terre yeeg yëpp sarse ci oto yi ma daa dugg ci oto bi ci bopp bi daal di jiitu oto bi ci topp ci man waaw waaye ku mel ni moom nag yombul de sëriñ bi to Sëriñ Tuubaa Juuf foofu lu mu wax rek nit ñëpp dañ cee sawar ndax nitu yàlla kese lu raxul dara waaw xeebalu kenn tam sa jëf waaw xeebalu kenn sa jëfoon waaw te nit ñi itam bëgg nañ ko bëgg goo xam ne kii ni wax dëgg yàlla yéeme na ndax am nag laabir daal tubaarkàlla daal waaw ñàkk fee yàgg lool daal rek lan ci kii waaye moom yàlla nag waaju baax moo la koy gën a bëgg loolu la waaju baax moom yàlla moo la koy gën a bëgg lii ngeen def nag sant nañ leen bu baax a baax ndax nun duñ ci wax mukk lu nu xamul mbaa bëgg ni noo wax lii waaye nag loolu ma leen wax itam daal dara du ko dindi ndax nun keroog benn fi fanaan si am néeg amu fi waaw noog sëriñ bi keroog benn fi fanaan si am néeg amu fi ci ndaan foy ak ëreen ci lañu jattib ëreen foofu li wër ci maa ji ba ci kër sëriñ bi fekk nañ bàyyi moo duggee jëwus bàyyi ko loolu lépp ëreen
waaw kon Baye Mbaye jërëjëf am na solo lool ni nga ko waxee dundug sëriñ bi li ko dalee ci sancum dëkkam ba suñ jonni yàlla tey jii lépp rek ngeen sax fi nekk fi ngir sëriñ bi moo leen fi delloon waaye tamit di ñaan baax rek suñ borom gën leen fi yàggal lool rek amiin amiin gën leen fi yàggal lool waaye tamit Sëriñ Tuubaa Juuf moom nga wax lenn ci ak dundam maanaam tamit moom bëggoon nañoo xam maanaam jëflante gi nga xamante ni daan na ko jëflante ñi nga xamante ni ñoo doon ay kilifaam ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na wuutu waajuram waaw moom yàlla da ko defal lu jafe ndax doomi baay yi nga xamante ni bii sax xawoon nañoo war ginnaaw sëriñ bi fexe na ba ñëpp ku ne teral na la teraanga joo xamante ni bii ni dangaa wëlbatiku féete song ko waaw loolu moom yàlla daf koo defalan surtout woon ni xam nga doomi baay rek am si ñoo xam noonu lay demee waaye teewul moom daal bi mu dikkee doomi baay la jëkka indi ci boppam ku ñëw daan la teral moom ba nga rus moom maanaam ñi mbokk lan siñ waaw sëriñ daaru ñi nga xamante ni bii ay rakkama bi sëriñ Tuubaa Juuf toogee ku ñëw ku ne li mu lay teral sax sëñ bi moom boo ko def rek mooy dukki dem di ko di baagante fi sëñ bi ci rakki baay mi ku fi ñëw rek waaw rakki baay mi ku ñëw ci sëriñ Tuubaa Juuf teraanga ji sax bu ñëwee moom moo koy jël di ko toppatoo moom di ko toppatoo ba tax na kenn ku ne am na foo ko tegal moom kooku moom ku ni mel moom man ba ma doonee nii ba fii ne maa ngi ci kër gi waaye mosuma koo gis nag moom ku mel sëñ Tuubaa Juuf déedéet koo xam ni kii nii teraanga jumu waaw kooku sëñ bi yéeme na daal sëriñ Tuubaa daal yéen jëmm la woon moom sëriñ Tuubaa Juuf yéen jëmm la woon xam nga ni jumaa ju toll nii ku ko engagé daa ciy def li ci war a dem lépp nii nga doog fee jóge xam nga leneen la jàmbaar la waaw ndaxte bi nga xamante ni jóge na fi sax am nañu dikk am ñu ma woo ban taxaw ci kanamu jumaa ji naa nañ ko def fii sëñ Cheikh Mbène moo dikk ni ma nii sama mbubb waxuma dara de ban dem ba ci kanamu baay mu ni ma daani def leen ko fii jumaa ji toll ni kenn du ko tabax ñu lay sol ci biti moom sëñ Cheikh Mbène waaw moo ma wax loolu de moom wax dëgg yàlla moo ma wax loolu ci kanamu jumaa ji fekk na foofu sax am na foofu Sëriñ Tuubaa Juuf fondement ni jàkk foofu lañ doon xalaat waaye fi ñu taxaw nii la sëñ Cheikh Mbène nii cafet sama mbubb moo topp ci moom mu ni ma def leen ko fii jumaa ju toll nii kenn du ko tabax ñu lay suul ci àll waaw ne sëriñ bi fële la doon wax moom ci armée la sax sëriñ Tuubaa Juuf da waxaan foofu la joxe woon digal ma ne rek mën nañ yóbbu foofu waaw bàyyi rek la doon wax fii waaye moom wax dëgg yàlla keroog sëñ Cheikh Mbène wax dëgg yàlla fa ma taxaw ñu ngi xalaat ci kanamu jumaa ji noonu am na fuñ fa dafa ni jàkka bu fondement an ko bi liggéey yaakaar ba tey am na yu fa des foofu lañ doon wax waaye maa ngi ñoo fi taxawalan ak kii dafay sàncee nii la Cheikh def ni copet sama boobu naan da mu ni ma daane def leen ko fii jumaa ji toll nii kenn da ko tabax ñu lay soo ci baax waaw keroog moom sëñ Cheikh Mbène wax dëgg yàlla moom taxawaay boobu waaw loolu moom moo ko taxawee moom ndax xam nga nit daanaka lu mu dëgër bu sa waajur jógee daanaka moom la ceet moom ñaa koy def waaye yow daanaka moom surtout sax yees lu ma yees lu yow doo too talate loolu yow surtout sëriñ sax ñoo ci raw fi nga toog yow pour doo fi mën a jóg sax yow xanaa ñi nga xamante ne kay mag ñi nga xam ne ñoo ànd nag sa waajur waaye yow mi war a toog ci lal bi moom bisu ko rek doo tal dara waaw ndax mbooloo mi la war ma yees lu ci ma yees lu ba yàkkamtee dem yàkkamtee ñëw ba delluwaat ak yooyu ak it maa jëkk a yeetu sëñ bi nanga xam nga murit rek du yow fi nga toog rek doo fi mën a jóge lu wér la waaw jërëjëf Baye Mbaye waaw
waxtaan bu am solo woo nga xamante ne defaloon nga ko ci jàmbaar jooju nag muy sëriñ Daaru Seynabu ñaan bu baax a baax suñu borom loolu la ñu ko fayal waaye taas ñu ci barkeem bu baax a baax waaye yàggal fi njabootam gii suñu borom yàggal leen fi lool ban suut seen wajur aw fan waaye itam di am mbégte bu baax a baax doon ànd ak yéen jotaay bi ci ND Diatta TV ak Kadi TV ak Jazbul Xulub TV ñu doon amal fii jotaay bi fii ci Daaru Salaam Diouf waaye tamit doon ko ànd ak sunu baay di sunu magum taalibe Baye Mbaye Diop ndaxte dañuy wax ni kat fàttaliku gaa yi baax yi tawoy leen dana waral seeni saxaaba roy leen ndax tamit dañuy wax naan waxen da sikru saalihina tanzilu rahma bu ñuy fàttaliku gaa yi baax yi suñ borom da ci wàcc seen yërmaane kon yaakaar naa ne loolu sagoom jotaay bi waaye tamit ngir génération yi nga xamante ne dañuy ñëw bu ñëwee vidéo yii nii ñi mën di ci jëlee ay leçon ndaxte yaakaar naa képp ku teewlu waxtaan wi tey wax dëgg fa yàlla jëlee nga ci bind bu bees tàq kon xam naa ni dañuy wàcce foofu jotaay bi rek ndaxte yaakaar naa ni lañuy wax ne lii duuf ci nag moom xajul ci cin li xam naa ni jombul ni dañ leen jox dig daje rek émission boo xamante ni spécial Serigne Touba Diouf lañ ciy waxtaane waaye tamit ànd koog Baye Mbaye Diop mii kon dañuy tudd bu baax a baax rek di wax ni amoon nañ yéene yi waxtaan du gën a yaatu waaye xëy na xataayi waxtu bi moo ko sabab kon bu ko defee dañuy wàcc foofu kàddu gi rek di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nafsi bi tayyin minka yàlla yaa mu'minu fi janaabi dura mahkadarin wa abliyal anna fi daari